man lima mëna wax fi ma ngi contane bu baax seen ñëw fi parce que fu mu nekk ni soma bi ngeen andi woon fi yeen ak gouvernement Sénégal ci ministre agriculture gis nañ ci njëriñ bu baax nak parce que ñun bala Africa Raay ñëw fi dañ leen bay ceeb mais amuñu woon nafa ki njëriñ bu baax fofu parce que bo gisé depuis bi ngeen ñëwé fi ngeen andi soma bi fi amna luñu liggé bé ñu mëna jëndé yeneen matériel parce que bo sété tracteur bi 150 so wala ma nga ko jëndé 4 500 4 500 bobu yépp ci soma bi la jëlé so fofu lañ ko amé bâtiment bi nga gis ni itam fofu la ko tabax jënd na ci nak amna ci njëriñ bu baax baax parce que même fu mu nekk ni sama xalé yi jang amna ki nga xamné dama ko jëlé ci école gouvernement bi ma duggal ko ci école privée bi wër bu né ma fay ko lolu yépp ci soma bi la ko amé du fenen bala soma bi ñew fi man ben mbam ak ben sa ben ousin occidental la amone ak sumar yalla def na nak gis nañ ci njëriñ bu baax lima mëna wa fi dal ma ngi leen di gër gërëm bu baax baax ma ngi leen di ñaanal jamm ak salam yeen ak ministre agriculture ak walid juuf mi taxaw fi tay parce que fu mu nekké ni njëriñ buñ ci gis yalla ak yonenté rek mo leen mëna fay amna ci ben traiteur tabak na ci kër jënd na ci ay nak fu mu nekké ni même yenen soma sa commencé nañ ko liggéey lolu yépp ci soma bi lañ ko jël lol ci lol lañ nekk ni bo gisé ñu jënd tracteur bi ñuy continuer du bé soma dañu bëgg dem bé ñu mëna défal suñu bop parce que nit ki bu la dimbalé bé mu jog la dara da nga wala liggé bé nga xamal ko né li nga ma jog amna ci njëriñ commencé na man tam day liggé parce que bu féké né dem nañu bé ñu mëna défal suñu bop même bu kenen yoké bu boba day yok rek mais du ki dara mu nekk ni képp nga xamné defay bé soma def bu ga dem bé mëna défal bopam parce que actuellement ni suñu amé chômage benen chômage rek parce que problème chômage bi am nga chômage mom boko naré def rek da ngay continuer fu mu nekké ni amna producteur yu bari dañu bëgg pré-base pour continuer liguer bi amnañ ci problème xam nga mbéyum chômage dafa laaj moyen ak kam kam parce que bo sété bassin bi Africa Raay nekku fi Isra nekku fi té bassin bi comme nu mu yaté normalement organisation yoyu mënon na ñëw fi di jappalé producteur lolu amu fi ren nak da fay commencé légui bu fekkenté né lolu itam wessuna soma bi pour jot ko dafa jafé parce que fum nokké ni commencé nañu wa Africa Raay ak Isra pour ñu mëna jappalé bé ci nawi bi di ñëw ni ñu am pré-base lolu nak fum nekké ni xam nga nawi bi ñëw na pré-base bi exségul lolu problème la benen problème bi même suñu bé fi soma bé paré condition ma amu fi machine condition ma amu foko ñu jël ci bi ñu yobbu ko bé ko la lolu jafé jafé la suñu ko yobbé bé ko la itam dinañ ko andi wat fi nga xamne amna 5000 hectares aménagé bu fekkenté né mën nañ am suñu bop fi machine yi nga xamne dañu def conditionnement baaxana bu fekkenté né mënu amé ñu am unité conditionnement union bu né am ben bo baax fepp bu ñu bay sama rek dañay gawa def ko conditionnement ñu def ko traitement ben baax mais yobbu ko bay ko la andi wat ko fi yobbu ko ci bu ñu wara bu bobu féré bu baax féré bu bari la ci producteur yi jafé jafé la fi defat tout parce que amna ci bi nga xamne mu ngi ci negu ne ni somal la mënuñu koy bu ci magasin magasin yeb dafa fess dafa daño manké magasin trop ci ñoy waaw ma ngi top am fu mu nekké ni jamono day dox waaw fu mu nekké ni comme suñu mami wala suñu papa yi dundu won ñun légui buñu né nonu lay dundé rek dañ am problème parce que fu mu nekké ni pali du joggé ci bassin bi wudé ak nord ak nawet pali mu ngi amna ñu hôpital yi nga xamne suñu amé suñu doom yi suñu février dañ yobbu fo suñu bindé war nañu jëndé lolu mom ñu ko topro ba parce que borom kër mom mënul saganti ñëmëwul saganti lolu lolu par force la wa dama jël parce que fum nekk même yëm mi sa bop xam nga sama reen mom sama sama doom bi nekk université février na bé mu sonu lolu ma mam sama bop sa février na mais yalla ak yonenté mom def na comme que am na ñu jaayoon tuuti ci sama bi ci la sutura sama jabot képp ku février dama mëna am lu mu tuuti ma jënd ci ordonnance amna comme que commencé na tabax sama kër légi suma amé moyen dama jënd ay frigo ma jënd ay télévision suma amé moyen itam ma jëndal yenen parce que fum nekk ni jamono day changer comme ko yalla def na am nañu courant ñun itam dañu bëgg melni comme ñu nekk ci tag yi ñu dundé fofu ñu suñu jabor ñu dundé ko non fi parce que mu na né comme xam nañu yalla yonent mo ñu tek lo fay baykat nangu nañu né dinañ bay